allahu akbar ci asana këchfom bi xoolal ma góor yàlla gi saa borom làq ci pays tubaab bi suñu borom indi ko ci diggu France nga xam ni Sëriñ Salam bu Njaareem mësul teg tànkam France professeur Libaas Laay Jóob jóge France ñëw ziar si ko xamal ko ne damaa jóge France sëñ bi ni ko ndax xam nga fa ku fa am yoolub ziar nee na mun ko xawuma ko de sëriñ bi ni ko am na jëmm ji ñuy wax Chérif Hamala waaw jëmm jooju ñoo ngi ko denc dëkk bu ñuy wax Molisson ni ko jëmm jooju am na yoolub ziar nga xam ne moom Chérif bokkoon ci nitu yàlla yi mag yi histoire am di ma inspiré histoire Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nga xam ni moom moo géré woon branche boobu ñuy wax le Hamawiya am nañu naan ko le Hamalisme nga xam ni liggéey këru si Ahmad Tijaan bu mag la woon waaye nag tubaab bi dañ koo fekk ci am réewum not ko daat koy déporté nga xam ni sax am na déportation boo xam bi ñu koy yóbbu Algérie Ndakaaru lañ ko jaarale nga xam ni bés booba tubaab bi sax jënan ñenn ci sëriñ Sénégal yi teg leen daf leen ak sàppe indi Chérif Hamala takk koy jëng ba ci baat bi biñ ko takkee ba ci baat bi ñu jublu ci rek toroxal ko ci kanamu sëriñam yi moroomi sëriñam yi waaye Chérif bu mu dikkee ak la mbir may tar-tar ak la muy nekk situation de détresse la muy tar-tar boobu dafa leen a xool rek retaan nga xam ni si sang froid bi ko saa borom may kenn xamul nu mu toll moo warloon Amadou Hampâté Bâ doon wax ca mbindam ma naan ce qui force l'admiration c'est le Chérif Hamala ce ne sont pas la sainteté et les miracles mais ce sont surtout son courage mâle sa poigne et son imperturbable sang-froid nga xam ni fit bi ko saa borom may kenn xamul nu mu toll. Jugee Algérie en 1942 ñu daal koy déporté ici en France bi ñu ko fi indee nag boole kook ay hautes personnalités en prison ku ci mel ni Marcel Dassault ak ku ci mel ni Leclerc nga xam ni moom sax doon na ko xamal ni mën naa laa ñaanal nga génn fii yow Dassault waaye Dassault da koo xamal ni man moom mag laa pare jotu may génn mën ko dinaa war a génn ndax yow boo génnee di nga bokk ñi nga xam ni dañ fës lool ci mbirum aviation maanaam mbirum avion nga xam tey ji marque Dassault ci aviation lu siiw la ci France plus particulièrement ci àdduna bépp ku ci mel ni Leclerc kit nga xam ne xabaroom seen famille ñoom ñoo ci ginnaawam moom it daanaka tey ji ku ne xam na ni bitig Leclerc yi magasin Leclerc yi kenn xamul nu mu toll ci France nga xam ni jëmm la joo xam ne il a fait beaucoup de miracles dans les prisons amoonu fit lool nga xam te ni si daanaka dinaa prison yu mu doon nekk sax daan toog ak détenu yi naan leen jàpp leen sa mbagg moo leen seen famille yi bu ñu jàppee ci mbagg yi ñuy gis seen kër yi di gis seen mbedd yi ak seen njaboot yi nga xam ni lekk sax daaw ko def ci ñoom lu mu soxla lañ koy indil te kenn du xam fu muy jugee. En 1943 nag ci la wàcce liggéey ci France ñu indi ko fii ñu ko denc tey muy Molisson nga xam ni tubaab bi wax nañ li ñuy wax la cardiopathie moom moo ko dal maanaam dënn bi dafa amoon li ñuy wax problème mu respiration ci li ñu jàpp ñoom ni maanaam moom yaramam adapté wul ak climat France bi nga xam ne si amoon na sax benn médecin bu waxoon ni dañ ko def bind benn traité bind l'autorité coloniale pour ñu exiler ko au niveau de la Corse pour mu mën a am climat bu baax foofu waaye tubaab bi dañ ko refuser demande boobu kon ngeen xam ni tubaab yàgg naa noot nit ku ñuul. moom nag dëkkul woon Sénégal waaye juróomu jigéen Mali la jóge waaye juróomu góor dëkkoon Mauritanie bokkoon ci érudits yi nga xam ne dañoo yaatal tijanisme au niveau de l'Afrique de l'Ouest waaw nga xam ni jàmbaar la woon jàmbaar lool ci diine islam kon nañu déglu le Libaas Laay Jóob li nga xamante ni si moom la ko Sëriñ Salam bu Njaareem waxoon ci ba mu jógee France la ko sëñ bi waxoon ci Chérif Hamala. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah tey jii ñoo ngi waat fii ci barabu Chérif Hamala nga xam ni moom jëmm ji di Chérif bokkoon ci nitu yàlla yi mag yi ci kàggu yi mag yi nga xam ni révolutionnaire la woon ci diine islam doonoon jàmbaar biram ak histoire am damay nduru histoire Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ni jëmm ji moom Sëriñ Salam bu Njaareem bés jëmm ju ñuy wax le professeur Libaas Laay Jóob nee na bés dama jóge France ñëw ziar Sëriñ Salam bu Njaareem ne sëriñ bi laaj ma ni ma foo jóge man ko France laa jóge mu xam ma ni ma ndax xam nga fa ku fa am yoolub ziar ni ma ndax xam nga fa ku fa am yoolub ziar nee na ma ne ko déedéet mu ni ma am na jëmm ju ñuy wax Chérif Hamala ñoo ngi ko denc ca armeer yi ca France ca armeer yi dëkk bu ñuy wax Molisson waaw armeer yi lañ ko denc mun ko jëmm jooju
am na yolub ziar loolu nag fu ñu ko déggee mooy jëmm joo xam ni boo ko ziaree suñu borom dina defal yolub jaamu yàlla nangam waaye waxul ak lim ba jëmm jii di ma firma di Cheikh Mbacké Kane nga xam ni kuy faral di gis sëñ bi lu bëri la bés ba mu waajee pour ñëw ziar si jëmm ji wax nañ daa tëdd guddi ñu xamal ko ni ko fii ngay dem di ziar de yokk nañ say at fukki at ak ñaar waaw nga xam ni lépp ci mbir baati na nga xam ne seen salaam bu njaareem bëti xolam yam amoon na këcc ba mu yoroon ak Bachira ba mu yoroon daan togg toog ni Sénégal ak France ni mu soree muy leeral jëmm ji nga xam ni ci góor yàlla yi mag yi la bokk nga xam dundam gépp da koo xeex ngir dinay islam kon nag képp nga xam te ni si yaa ngi France na nga ñëw ziar si ko moo nga nekk fii ci armère yi dëkk bi ñu wax Molisson boo ñëwee ba ci armère yi incha allah rabbi am na jëmm ji fi nekk dina la wan barab bi kon nag mbir maa ngi ne nuyu suñu arama ki magam yàlla yàggale fi àgg seen liggéey bu bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu